oustaz Malick Mbaye Bolle ñu ngi leen nuyu di ziyaare sa mbokk sa soppi Mohamed Amine Sall ibn Cheikh El Hadj Abbas Sall di la yóbbanti kaddu yi nag ci imam Jabel Kouate gannaaw bu ma dégloo 6 minutes 41 secondes yooyu mu doon wax di ko yóbbanti ci waa collectif bi nga xam si moom la jiite mu aju ci loolu loolu Iran daw yëkkati ci ay kaddu yu ñàkk teggin yu yabaate yu jaxase yu yàq mbokk maanaam jëme ko ci duma wax sëñ Babacar si Mansour le jëme ko ci tariqa tijaniya jëme ko ci tariqa tijaniya bi ma ko déggee am na lu ma metti lool ndax yu bare waaw parce que dama xalaat ni wallub teen dama ni man bu ma ci jógee li ma ci mënti defit wallub teen lay doon boo dikkee ca pind ba ngay yem waaye sama conscience ñëw waaw lu tax kër Sidi Haji Malick ma may jàppe wallub teen est ce que man damaa war a jàpp ni benn waay bu taxaw nee laa kër Sidi Haji maa ngi naag nekk nee ma wane ci ak njaambure ba koy tuddee wallub teen ma ne kooku njuumte la waaye bu may jógee maanaam fan lay dal bu ma tëbbee fan lay dal waaye bi ma déggee collectif bi imam Kouate wax kooku daal jàpp leen ni sëñ Malick Mbaye nga xamal leen ni li ma ci metti rek point de presse bi nga xam si moom la ñuy def maanaam jamp gi ak sorewaay bi nga xam barki démb laa jóge voyage mënumaa fekkee loolu ndax jamp gi ak sorewaay bi man nag nga xamal leen ni leen seen mbokk seen doom bàyyi Mohamed Amine Sall nee na collectif ñu ngi koy ànd ak yéen ñu ngi koy ànd ak yéen fu ngeen taxaw jàpp leen man ngeen fa taxawal lu ngeen di wax sama kàddu ngeen di waxee bu dee lu jëm ci lii Iranda wu yëkkali ci ay kàddu yu ñaaw ay kàddu yu dendale nga xam ne commencé wu ko léegi waaw dafa commencé woon lu sew di gën a yëkkatiku ñu koy bay bayal ba fiñ toll nii te it yaakaaruma ni àggagun na fa mu jëm waaye ñun nag mën nañu ni balaxa saylu zuba ëpp na ba tuur te it ma di leen yëgal ni Iran amul lu gën a rëy ci moom mu di ko tiitaloo ak di ko bàkkoo ak di ko jàppe dara jawoo ñi ni Iran daw ma nga taxaw ne waa kër Sidi Haji Malick ña nga taxaw ne maanaam daal Iran mi ngi taxaw ne waa kër sëñ Babacar si Mansour ña ngi jóg di tontonteeg Iran loolu amul lu gën a rëy loolu ci moom kooku nam la ci moom collectif bi nag yaakaar naa ni dana tax ba loola du am te it nag bu ngeen jógul taxaw bu ëppee njabootu sëñ Babacar si Mansour ak lum ak nag lu mu ko yëkkatiko yëkkatiko daan jóg wax mais dox gi ngeen dox seen digganteeg njabootu si fas yéene waxal leen jàkkaar loolu leen ku mel nii kooku maa ngi ci kontaan di ci ànd ak yéen dañuy wax nag balaaun laysa yushbihuhu balaaun adaawatu gayri di xasabin wa diini yubiixuka minhu cirdan lam yasunhu wa yartacu minka fi cirdin masuuni li gën a metti nag mooy jàmmaarloog xuloo koo xam ni du askan du diine wu mën a rangoo di jàkkaarloog yow nga xam ni danaan la sama dere ngi nii lu la neex waxal teg ci te yow sa dere bugga ko ci teg dara yubiixuka minhu cirdan lam yasunhu wa yartacu minka fi cirdin masuuni am na loo xam ni ku koy nangu di ko yëkkati maanaam wax di ko wax ak fit yow sa der bugga ko ci teg dara kon boo ko jëmalee ci koo xam ni buggul ku teg dara ci yaramam ci deram fokk mu metti ma di leen yëgal ba tey ni dendale gii muy dendale mu mel na dafa teg ni sëñ Moustapha Mbacke teg sëñ Babacar si Mansour mel na dafa teg ni Tidiane teg ni Mourid di tayyi fii di tay fee di yëkkati fii di daaneel kii
man li ma len ci meuna sédel moy Seigne Moustapha ci bopam ni ngeen ko yégué déggé ko nonu bu fekkante ni non la koy yéké diko déggé nonu da ni ko woni ko Iran waxal say wax ci bu mu ci tuddu lo dal la bëgg ñi sédel ko ni Seigne Moustapha bu yégon li du nangu ñukoy gendélé ak dikoy yakale digënté mak doomu bayam Seigne Babacar Sy Mansour digënté tariqa tiyane ak tariqa mouride parce que ira buñ ko bayé li lay indi yaakaruma yit ni ñi nga xamni ño wër Seigne Moustapha contane nañ ci li ñi ko wër mënu ñoo tepp di wax Seigne Moustapha yeguko waay nak ñi ngeen taxawé ni ñu dégg leen ci collectif bi ñu xamni liko waral moy li sax ëpp na ci waye nak lu mënta ñak la waye ak limi ëpp mo gënon ñi nan wa kër Sidi Haj Malik njabotu Sidi Haj Malik njabotu Seigne Babacar Sy Mansour jog nañ taxaw def face Iran daw gogu yëkëti ko ak yok gogu dara jëw lu tol ne nim koy xam nga li ñu wax ni alam tara anna sayfa yanqusu qadruhu idha qila hadha sayfu khayrun min al'asa manam jasi dara jam day wagneeku buñ demé ba diko mandaxé yépp di daraje jasi day wagneeku kon nak taxaw ngeen taxaw dox digëm ak fami ci ni ñoom duñ wax ak yow ñin ñoy wax ak yow lolu ñi ngi ci and ak yeen à 100% di delu waxat ni jamp gi ak soré gi motax waye point de presse bobu ngeen di wax ken waruma fu ken waruma ca jitu ken waruma ca gëna fess waaw koku dal tay ñi manam tidian yépp nak waruñu japp ni kër Sidi Haj Malik lañ tutal dé waruñu japp ni Seigne Babacar Sy Mansour lañ tour dédét parce que nak buñ né tidian ci Sénégal ni mourid ni khadir ni layel buñ né tidian tiwaawon la xel di dem kon buñ yabé manam Seigne Babacar Sy Mansour yépp njabotu Sidi Haj Malik di raxnu dañ nan tariqa ci jenn gep lañ yépp waaw ba taxna dal li manam Seigne Jabir wax moy wax ji bi adabin tasilu lirrahmani bi amalin tasilu liljinani lepp rek dañ koy def ci yar ak teggin waye nak yarantibi sallallahu alayhi wasallam waxon nani at-takabbur ma'a al-mutakabbirin tawadu' ribahul ni defora toroxlu waye yarantibi sallallahu alayhi wasallam neena ku reey nga ñew di reey reey lu ci kawam koku bu boba dañ koy jappé ab tawadu' kon nak ku ñak teggin na ngay jamar lak mom ci ñak tegginam gogé ñak teggin lay tuddulé waye bi ñak teggin wa makaru wa makara Allah makr rek la waye makru Allah bokk ak makru kufar kon dal ñi ngi sant bax de ñaan yalla de ñaanal yalla dal yalla deppale len fa ngeen bëgg ak yeneen fa yalla agal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.